salaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di la ñaan nga toog bu vidéo bi jeex ndax nga jariñu ci li nga xam ne mënu leen indi tey mooy lan ñaari point bi si njëkk ba lan moo tax bàyyi yi ngeen di déposé demande de bàyyi muy jël temps benn point bi mooy lan mooy enregistrement au niveau des impôts et domaines toogal ba vidéo bi jeex ndax nga mën si jariñ. asalaamaaleykum mbokk internautes yi comme ni leen ko waxee ba premier point bu ñuy relaté mooy bàyyi bi ngeen di déposé lan moo tax mu yàgg ku ne xam ne au niveau des impôts et domaines dafa am lu ñuy wax benn procédure ba xam ne da koy suivre gannaaw waxoon nañ fi ci vidéo yi passé ñu ne yan dossier ngay laaj pour demander bàyyi maanaam impôt domaine yoon dossier la ñuy laaj balaa ñu dugg ci lan moo tax muy yàgg pour nga demander bàyyi gannaaw bi nga amee délibération da ngay jël sa délibération boole ko sa acte de vente bi ñu enregistré boole ko sa photocopie d'identité ak une demande de bàyyi yooyu yëpp ngay jël boole ko def ko ay 4 exemplaires déposé ko au niveau des impôts et domaines ñu jox la numéro de dépôt de bàyyi bu njëkk ba ñu ko daan tuddee lan ñu ko daan tuddee récépissé de bail am na ñu ko daan tuddee attestation de bail loolu mooy phase bi nga xam ne waxoon nañ ko fi pour déposer bail maintenant ñu dugg ci waxtaan bi lan moo tax ñun bail yi ñuy déposer au niveau des impôts et domaines mu yàgg nañ ci citer quelques points yu koy causer bokk na ci point bi gën a essentiel ñu wax leen mooy procédure bi muy jaar ndax waxoon nañ ko fi ne procédure pour bàyyi gannaaw boo déposé say këyit au niveau des impôts et domaines maanaam directeur ba maanaam kilifa gi day jël sa dossier bu jëlee sa dossier envoyé ko direction bi ñuy wax cadastre mi ngi nekk ci biir impôt domaine ku ne xam ne ne impôt domaine ay pàcc la am na impôt jëm mbirum taxi am na lu ñuy wax cadastre jëm ci maanaam lu jëm ci mën nañu immobilier ak maanaam suuf tey jii yow boo déposé maanaam directeur impôt domaine da koy jël jox ko waa cadastre bureau ak cadastre waa bureau ak cadastre dem ca terrain ba nga xam ne moom nga déposé maanaam dañuy yónni ay éléments ay géomètres ay topographes ñu dem xool ndax Abdoul mii li mu déposé mooy bail bi ndax respecté na nombre de mètres carrés yi benn est-ce que Abdoul mii li mu déposé li mu wax ci këyit bi moo am ñu dem gis collectivité locale locaux yi laaj leen ndax Abdoul mii war na fi mën a am bail Abdoul mii demandé na par exemple dafa war a am 150 mètres carrés daf ko soxla pour tabax ko terrain Abdoul mii demandé na dafa soxla pour def ko poulailler exemple léegi service cadastre yi dañuy dem jël les informations techniques yi ñu soxla yépp jël ko maanaam ca terrain ba ak laaj ay questions delloo si waat ñoom géomètre yi waa cadastre jébbal ko ki ñuy wax maanaam kilifa yi impôt domaine léegi bi ñu ko jébbalee mu jël woo waa urbanisme ku ne xam na ne urbanisme moo yor lépp lu jël plan d'aménagement national ci Sénégal urbanisme moomu day xool mu ne ndax mu laaj urbanisme ndax kii fi mu bëgg terrain bii ndax fi mu bëgg terrain bii est-ce que pétrole amul pétrole est-ce que fi mu bëgg terrain bii maanaam infrastructure du fa jaar lu mel ni raay lu mel ni hôpitaux et cetera bu ko defee maanaam waa urbanisme tontu ko waaye yemu fa bu ko urbanisme tontoo maanaam dafay woote lu ñuy wax CCOD mën nañ ne benn kuréel la benn réunion la day xam ne daf koy woote ñi mu war a woo ñu toog bu ñu toogee ak benn ndawul ministère des finances mooy ñëw toog bu ñu toogee ñu waxtaan ñu ne que Abdoul dossier Abdoul a ngi nii parmi tant de dossiers la parce que dossier yi duñu teg CCOD du benn dossier kese dañuy boole dossier yu bëri saytu ko xool ne Abdoul mi kat bi ñuy di waa cadastre dem nañ xool nañ ne ok xool nañ ne collectivité locaux yi ok waaye CCOD toog ñu statut ñu defal ko avis favorable lii mooy procédure yi nga xam ne bàyyi fa lay jaar mais bu ñu xamee ne maanaam am na ay problèmes yu ci nekk dañuy rejeter demande bi te demande bu ñu ko rejeter en général mën nañ la bañ a woo parce que impôt domaine amuñu jot des fois di woo ñu bëri léegi nag li ñuy conseil foofu mooy ñi nga xam dañuy déposer seen bàyyi nañ koy suivre di xool état bi maanaam dépôt bi fan la toll
loolu am solo la comme par exemple suñu cabinet ñun à notre niveau dañ koy def dañ lay déposer le bail suivre le numéro bi bu ko defee maanaam yow xam sa bail sa dépôt fan la toll d'accord donc loolu mooy premier point bi nga xam ne moo tax seen bail di yéex waaye tamit tax bail bi yéex bokk na ci ne état bu xamee ne wax nañ ko léegi point boobu bu xamee ne maanaam fii nii mënoo fi am bail dañ koy rejeter kon conseil bi ñu jox encore une fois di leen saytu seen bail loolu mooy premier point bi nga xam ne dañ ko doon indi tey ci la moo tax seen bail bu yéex donc li ci des mooy ay questionnaire lay doon képp nga xam ne maanaam bëgg nga ci am lu la leer mën nga woo cabinet bi ñu leeral la ci mbokk yi deuxième point bi mooy enregistrement moom la ñu waroon njëkk a commencé ndax enregistrement dafa doon lee xam ne borom terrain bi wala borom tool bi wala borom ki nga xam ne maanaam moom suuf si daf koy contribuer ci maanaam keesu état ndax da ngay fay impôt booy fay la lan mooy enregistrement gannaaw bu nga jëndee terrain ba pare waxoon nañ ci acte de vente bi defal la acte de vente ba pare acte de vente boobu ngay jël yóbbu ko au niveau des impôts mën na nekk acte de vente mën na nekk acte de cession sax moo gën a kii nga dem yóbbu ko au niveau des impôts et domaines boo ñëwee nga laaj bureau enregistrement boo laajee bureau enregistrement nga damaa bëgg enregistrer sama terrain ñoom dañuy jël acte de vente bi calculer terrain bi ñaata lay jar souvent gars yi nan la ñuy def mooy dañ naan par exemple terrain bi buy jar 10 millions dañuy casser prix bi ne si def ci 5 millions waaye ñu xam benn affaire service impôt et domaine goxaat bu nekk xam nañ ne terrain ñaata la fay jar loolu pour mu leer goxaat bu nekk xam nañu terrain ñaata la fay jar yow boo ñëwee nga déclaré nga ne sama terrain kat maa ngi ko jëndee 10 millions dañuy calculer benn pourcentage boobu buñ ko calculer masalan tey jii nga ne terrain bi mi ngi jar 10 millions dañuy jël 10 millions par exemple de 5% exemple buñ ko calculer ku ne xam ne 10 millions de 5% su ma juumul 500 000 francs ñu defal la ak yeneen taxe ak yeneen lu ñuy wax ay pénalité maanaam ay amende ay daan yooyu bokk na ci boo jëndee terrain boo toogee lu yàgg enregistré woo ko boo jëndee terrain tey nga toog ba 1 mois 2 mois enregistré ko déjà commencé pénalité yi commencé na kon foofu ñuy conseillé ne képp ku jënd terrain da nga gaaw enregistré ko balaa nga am ay pénalité ñu ñëwaat encore wax ne enregistrement loolu la ñoom bu ñu jëlee acte de vente bi automatiquement dañ lay calculer bu ko defee ne la lii ngay fay nga dem ca kees ga fayi ko bu ko defee nag lu ci bëri sax balaa ngaa mën a am nikat wala balaa nga mën a am bail il faut nga jaar par enregistrement lii mooy enregistrement mu bañ leen bett képp ki nga xam ne dem na impôt domaine ñu facturer ko xaalis bu mu jàpp ne dañoo triant wala bu mu jàpp naan mu xam ne loolu dafay contribuer ci keesu état donc lii mooy li ñuy wax enregistrement pour bu leerul ci yéen encore une fois mën nañ koo leeral léegi nag MTM lu mu ci doon yow mi nga xam ne amoo jot pour dem enregistrer ci wala yow mi da ngaa bëgg enregistrement ñun dañuy defal enregistrement maanaam nu ñu la ko doxal ñu ci mel ni expatriés yi nekk à l'extérieur ñu ci mel ni sénégalais yi nga xam ne ñu ngi xëy 8 heures ba 21 heures amuñu jot ñooñu mën nañu jege ci cabinet bi bu ko defee ñu defal leen enregistrement bi bu mucc ayib ba xam ne du am benn problème léegi nag pare bu ñu enregistrement boo ko defee ndax da nga war a dem loxoy neen déedéet boo dugalee say këyit enregistré dañ la jox rendez-vous lu ci mel ni impôt domaine bu Rufisque ñoom amoon nañu aada ne boo déposé tey ñu jox la rendez-vous 15 heures maanaam benn jour lay am enregistrement bi ñu jox la benn li ñuy wax quittance boobu boo ko yoree mooy war a na enregistré waaye yemu fa dañ la jox quittance waaye sa acte de vente bi nga joxee tamit dañuy jël ñu caché ci maanaam ne war a ne enregistré nga donc mbokk yi internet yi lii moo nekkoon waxtaanu tey bi ñu ne tey bi comme que gën a def vidéo nañ ko séddoo ak yéen bu ko defee maanaam askan wi mën see jaruñu di wax ne encore rek ñun ñooy baatu ñu mënul wax MTM yéen la fi nekkal képp ki nga xam ne am na njàqare ci terrain ba ci sax képp ki nga xam ne am na litige wala terrain bi nag buñ ko koo jox wala terrain dafa am maanaam jafe-jafe ci ki ko jaay wala boog ki ko jaay nangu ko delloo xaalisam yooyu yëpp mu ngeen jege ci MTM bu ko defee ñu utiliser ce qu'on appelle la médiation bu jàll ñu jaale ko sa fa mbaxane doone benn donc lii mooy MTM nekkal na fi lépp lu jëm ci immobilier ñoo nga ca di leen gërëm di leen sant di leen wax avec MTM c'est l'immobilier
autrement jërë ngeen jëf.